Alors oh foog ñu yëgal ko sa tout sama xoyan Eumeu Sène tay singa daf du wër away no foog nga njuug ba ci kanamu Makumba rek du ñëwaat ayca jël ko wala ayca ay tagal yow jokko jàll loolu mënul ñàkk quoi ayca léegi le grand champion Eumeu Sène di xaritu fekk na lépp lu Makumba xewle daf ciy teew moo xam Lat Mbengue la moo xam Dakar la ak fu mu mënti doon ci réew mi saa yu docteur Makumba xewle moom dina ñëw teew pour feddali kóllëre digganteem ak moom wane également que ne Makumba nitam la ku koy jàppale ci biir ak ci biti ba tax na mënu ko tànqamlu mi ngi ci contrat mi ngi ci combat mais dafa bàyyi lépp ñëw teew ci bés bi ndax sa jëmm ji. asalaamaaleykum maa ngi leen di sant bu baax ginnaaw bu ñuy sant yàlla di julli ci Yonent bi di gërëm suñuy waajur di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg ñi caabi féete ginnaaw ñu génn te bañ fa duggati ñu nekk ci hôpital yàlla fukk seen bopp waaye daw li yaa yërëm leen taxal leen àjjee fii daw di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg di nuyu mbooloo mu fi teew yëpp di njëkkee ci suma kilifa docteur Makumba ku ne xam na ni man maay moom mooy man ndef lañ moom drapeau bi nañ ma xaar bu baax a baax a baax a baax waaw sama combat Balla Gaye bàkk mooy bàkku foofu laa koy njëkkee di bàkku bu bees na ma waa Fatick yëpp xaar waaw Fatick moom nañ ma xaar xam ne ci délégation bi laay bokk ba pare am bàkk mu tuddee docteur Makumba incha allah dañ ko gis bàkku ñaari di nuyu suñu ministre Mandick di nuyu Cheikh Ndiaye di nuyu tamit aussi Ngagne Diagne di suñu kilifa bu baax di nuyu Malick Niang bu baax a baax. na ko gars yi namm nañ la nag namm nañ la ñëwoon. na la gars yi jël waaw nekkul dafa bëgg bàyyi làmb mais dama gis ni gars yi ñoo ko ragal. waaw mais nag na ko gars yi jël parce que manqué nañu te xam nañu champion lañ. est-ce que boo paree doo ko may sens. non amul benn problème champion mooy bëgg champion. Malick Niang ñi ngi njëkk a dajee suma juumul Géro xaw ma Géro. waaw exactement merci dañu joxante rek ma ne ko waaw mais yow boo maa ngi soo gis ma ne ko waaw mais yow ba dikkir nga nekk moo mënoo du wëmbër di wana mais moo ko xoolee macha allah xam naa ni xam nga champion la daal te bii tamit affaire yi wan na ci fulla ak fayda jàmbaar lamb ji am nga ci place na la gars yi jël nga bëri bul musa dem parce que ñun dañ la namm quoi dañ la namm ci biir géew gi yàlla nga dañ ñaan nga ñëw ak jàmm
di nuyu nag kilifa yi fi toog yëpp man nag wax mu ne ma ko noonu mais tey moom xam naa way jëng wax si moom ñu ngi lay nuyu bu baax Lamine Samba maa ngi lay nuyu di la nuyu Malick xam nga di nuyu dërëm xam nga ku lim jum daal maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp waaw di leen wax ni nag xam nga Louis nag moom xam nga jigéen bu mën góor la ka la ñuy wax rek jàmbaar joo gisee xam nga waaw jigéen ñi ci ginnaawam xam nga di ko jàppale bu baax a baax waaw parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko lam mooy baaxaayu góor mun a jabar ñu ne ko lam mooy mbonaayu góor mun a jabar loo baax baax sa jabar bu ne du feeñ waaye loo bon bon bu sa jabar baaxee tamit aussi kenn du ko gis waaw kon ñu ngi lay xam nga ñaanal sa sëy bi yàlla na la ci yàlla jàppale bu baax xam nga doom ci juddu yëpp yàlla ñu am barke waaw di nuyu ñëpp nag sant su ma juumee ñu xam ne yàlla man la maay maamatul li ci baax ñu xam ne yàlla suñu borom la jaa ngeen jëf géew la man mais mënul micro mais wax ji macha allah Alphonse Diop. waaw salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ku si nekk si turam ak santam di kontaan trop si yàlla fekke bu ma boole si xew bi nga xamante ni Macoumba Diouf moo ko xewle ak suñu mbokk séeréer Ndefleng ma kontaan trop teew si man yëf yi Macoumba daaw ma fa teew comme kuy toog si ban wala kuy toog fee invité non man dama am xam-xam boo xamante ni moom laa xam mooy affaire garde corps si sécurité am si laay gën di vee su ma ñëwee si ay affaire am yu mu xewle si sécurité am laay gën a vee wala ma xool si kaaraangeem wala si organisation bi mais du ma bëgg a nekk sax invité parce que moom suma ndijaay la su ma mag la su ma xarit la nit ku ma bëgg si biir xolam la te yëg naa ko te xam naa loolu waaw te man du ma dof xam naa nit bu nekk si àdduna sama koñ fii façon nit bu nekk a nga fa dëkk mais du ma dem kër kenn kër Macoumba bii lay ñëw ak Kéba Kanté mi fi jógee léegi sama dëkk amoon na ministre ba yàlla dindi ministre boobu mu xam njëriñul kuy liggéey si affaire politique yàlla xam na ko ak yonente bi mais Macoumba Diouf mii yàlla rek laa koy bàyyeel ak yonente bi ak lii nga xam ne mooy feeñ sama yaram bi ba tax ma bàyyi bëre ah loolu laa koy bàyyeel bëre mënu ma kaa defaat nekkul damaa daanu rek bàyyi bëre dafa am ay loo xamante ne day feeñ suma yaram bi te ay jullit lañ suñuy julli loolu la ñuy kàbbar di ko jullee feeñul sama sëriñ feeñul sama yaay feeñul sama papa si man nii la feeñ te maa ngi koy gis tout le temps xale bu ndaw laa dama préparé suma lépp pour bëre pour nekk roi des arènes préparé woon pour bëre 10 combats victoire benn défaite bàyyi bëre non non dama préparé woon bëre ba pare lem affaire bi yóbbu ko sama nekk teg ko foofu waaw mais yàlla ak ay kéemaanam ku nekk ak ni la yàlla bindee di sant bu baax soxnaam Louis Senghor moom wax dëgg yàlla nit ku yaatu la gis nañ ay kilifa yu nekk seen soxna yi léeg rek dañuy siis sax nit ñi mais moom ku ñibbi te reeroo sax day mere da lay mere sant tamit bu baax grand Waly Diouf chaque instant lu ma tardé loo xam ne yëguma ko sax moom ay gaawantu woo ala foo nekk nii ay sa waay day def lii tey ma ne ko ay xaaral ma taal moto bi gaaw maa ngi ñëw léegi di ñëw fekkee yaa ngi dégg maa ngi sant yàlla bu baax di la ñaanal bu baax Macoumba ku taxaw fii rek di wax baaxam côté bi rek doo ko xam mais man mii di ànd ak moom si àll bi dëkk xam li muy daj li muy sonn te du tën xam lu dara téléphone bi heure bu sonnee mu wuyu wallahi yàlla dina la fay sa xol yal na la yàlla may fan gudd rek ak wér-gi-yaram mbokk yëpp fekke ko di nuyu suma papa Simon mënumaa lim ñi fi nekk ñëpp mais maa ngi sant ministre di sant tonton Ndiaye tonton Cheikh Ndiaye ak sama tonton bi ma dendeel nii maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal ku si nekk li nga yéene Macoumba si lu baax yal na ko yàlla dogal waaw man mënuma wax mais kontaan naa trop si fekkee fii jërë ngeen jëf